dal leena jamm seen ànd ak seen youtube tas info ciowal ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moo di Mame Baye Niang ki nga xamante ni moo di Pape Alaye Niang gannaaw ba nga xamante ni publié nañ ci ni lii di information bi moo di ni kii di Ousmane Sonko war naa jàkkaarloowal ak ki nga xamante ni moo di Mame Baye Niang ci le 17 bi nga xamante ni ca lan jëm moom Pape Alaye Niang àddu na ci poste boo xamante ni bind na ko ci li nga xamante ni moo di ci compte Facebook am lam xam le moo di ni lii nga xamante ni mooy am mu di ni lii di procès bi nar a amaat nee na moom Pape Alaye ñi nga xamante ni ñoom lañ ci jiiñ baaraamutuma moo di kii di Marien Faye Sall ki nga xamante ni moo di le président Macky Sall ndaxte ñoom lañ jugteel du leen lu dul ki nga xamante ni éliminé kii di Ousmane Sonko ngir mu bañ a bokk ci li nga xamante ni moo di élection présidentielle yi nga xamante ni moom lañ jëm mu di présidentielle yu 2024 yi nga xamante ni ca loon di jëm 2024 yooyee moom Pape Alaye Niang nee na kat ñi nga xamante ni ñoo di patriote yi kon say boo ñu mobilisé wu te it xam ne lii combat politique waaye du loo xamante ni dañuy mobilisé nit ñi di fa dem ak xët-xëtloo waaye daal la nga xamante ni moo ci am moo di ni ubbi seeni nopp te diglu li nga xamante ni moo ci war a am loolee nag kii di Pape Alaye Niang nee na li waral pamte li waral gaawtu mbir mi ak it xaar ba nga xamante ni nit ñi ñi ngi waajal korite wala waajal seen koor gi ak coono yi ñu dugal ci li nga xamante ni moo di lii di jugement bi nee na du leen lu dul rof galgal ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ba nu mën a bokk ci élection présidentielle yi nga xamante ni ca loon jëm mu di présidentielle yu 2024 yi nga xamante ni ca loon jëm présidentielle yooyu nga xamante ni kii di président de la République moom dégg su ko ca mu ni waaw wala mu ni déet ci li nga xamante ni moo di ak posé candidature am waaye daal lu mel noonu ñu bëree bëri ñu ngi cay wax ci ni kat président mën naa posé am ñu ni mënta posé kii di capitaine Dieye moom ba mu ci génnee da doon naan kii di président juridiquement mën naa bokkaat ci li nga xamante ni moo di élection yi nga xamante ni ca loon jëm muy élection yi 2024 waaye ñu bëree bëri dañ ni kii di président du weddi carte yi nga xamante ni moom la fësaloon mu di ci livre bi nga xamante ni ca la bindoon ni kat moom lii mooy dernière agite ñaareelu mandat bi nga xamante ni moom mi ngi koy jiite suñ réew mi di Sénégal loolee ma ngi ko xam ne woon ci téere bu nga xamante ni moom moom moo ko xaatimoon ci jamono yële yi weesu loolee waral ñu bëree bëri ci ni kat kii di président de la République moom waxagul ci li nga xamante ni moo di candidature am waaye daal bind na loo xamante ni ñu bëree bëri tamit manees na ci daal di sukkandiku naam loolee ñoom waa APR nangoogun ko ndaxte ñu ci bëree bëri lañ wax moo di lan ñoom kii di président de la République moom la bëgg a def leader ngir mu jiite leen ci élection yi nga xamante ni ca lañ jëm maanaam daal président moom la bëgg a ngemb ci li nga xamante ni moo di 2024 naam loolee ñu bëree bëri dañ ni kii di Amadou Ba mi ngi fi kii di Abdoulaye Diouf Sarr mi ngi fi ak it ñeneen ñoo xamante ni ay kàngam la yoo xamante ni mën nañoo jiite li nga xamante ni moo di réew mi wala jiite lii di parti lii di parti bi di APR yor ngemb la waaye daal ñu bëree bëri dañ ni kii di président moom la APR bëgg.